أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi nuyu mbokki groupe bi yëpp te di leen siyaar bu baax di fas yéene ñëwaat ak yéen rek tey incha allahu taala ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo def ci altine ju jot ci seen téere bii ñuy wax Masaalikul Jinaan di téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko taalif jëmale ko ci fànnu xam-xamu tasawuf ñu jot ci amal ay bind ci njëlbeenu téere bi waaye boobaak léegi ñu ngi ci tarjumaan ji incha allah tey jii nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci jeexal tarjumaan ji fas yéene tàmbali dugg nag ci téere bi ndànk-ndànk xam ngeen ne téere bi bañ ko tàmbalee ba léegi fi sëriñ bi tàmbalee mooy sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaan suñ boroom musal ko ci seytaane ki mbokkam waaye wax li nga xam ne moo ko tax a jug mooy moom la bëgg a taalif muy lu jëm ci fànnu xam-xamu tasawuf waaye wax itam ne moom nekkul ne moo njëkk a taalif waaye am na borom xam-xam yu ko fi jiitu woon yoo xam ne taalif nañ ca téere yu am solo mu tudd ci ñenn rek wane ne itam ne ñooñu mu ci tudd ku ñuy wax Muhammadul Yadali moom la tànn téere ba ñuy wax alxaatima ngir fas yéene ko wayaat fii ndax wesar la woon waaye du tee nag mu yokk ci ca téere borom xam-xam ya ci des loo xam da koy gën a motali gën koo matal ñëw itam wane ne maanaam téere bi am na njariñ lool ci ndax mboolem la ci xaatima mag ja ak leneen loo xam ne nekkul ci xaatima ci lu am njariñ ci yeneen téere yi kon nee na tudd gi ñuy tudd ñooña di ko tudd seen biir mu mel ne ku bokkut ak ñoom jamono wane ne maanaam di wat ndikaloo nit ki rek mu bañ a am yittewoo ci ki wax wala jamono bi mu waxee wala fi mu bokk waaye mu yittewoo rek ci la mu wax ba xam am na njariñ ak amul njariñ gannaaw bi mu weesoo loolu itam mu ñaan suñ borom daf xéewal ñaanal boppam sàkku itam ci ku jàng téere mu ñaanal ko ñaanal mboolem jullit ñëpp foofu la tarjumaan ji yem incha allahu taala mu bëgg wabbitu ko nag jëm ci li nga xam ne moo ko tax a jug te mooy téere bi dëgg-dëgg mu tàmbalee ci abwaabuhu salaasatun mu ne abwaabuhu salaasatun wa qablaha sayun muqaddamun faraaxi kullaha abwaabuhu buntam ya salaasatun ñett la wa qablaha nekk na ci ak njëkkam sayun dara auzu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokki groupe bi yëpp te di leen siyaar bu baax di fas yéene ñëwaat ak yéen rek tey incha allahu taala ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo def ci altine ju jot ci seen téere bii ñuy wax Masaalikul Jinaan di téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko taalif jëmale ko ci fànnu xam-xamu tasawuf ñu jot ci amal ay bind ci njëlbeenu téere bi waaye boobaak léegi ñu ngi ci tarjumaan ji incha allah tey jii nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci jeexal tarjumaan ji fas yéene tàmbali dugg nag ci téere bi ndànk-ndànk xam ngeen ne téere bi bañ ko tàmbalee ba léegi fi sëriñ bi tàmbalee mooy sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaan suñ boroom musal ko ci seytaane ki mbokkam waaye wax li nga xam ne moo ko tax a jug mooy moom la bëgg a taalif muy lu jëm ci fànnu xam-xamu tasawuf waaye wax itam ne moom nekkul ne moo njëkk a taalif waaye am na borom xam-xam yu ko fi jiitu woon yoo xam ne taalif nañ ca téere yu am solo mu tudd ci ñenn rek wane ne itam ne ñooñu mu ci tudd ku ñuy wax Muhammadul Yadali moom la tànn téere ba ñuy wax alxaatima ngir fas yéene ko wayaat fii ndax wesar la woon waaye du tee nag mu yokk ci ca téere borom xam-xam ya ci des loo xam da koy gën a motali gën koo matal ñëw itam wane ne maanaam téere bi am na njariñ lool ci ndax mboolem la ci xaatima mag ja ak leneen loo xam ne nekkul ci xaatima ci lu am njariñ ci yeneen téere yi kon nee na tudd gi ñuy tudd ñooña di ko tudd seen biir mu mel ne ku bokkut ak ñoom jamono wane ne maanaam di wat ndikaloo nit ki rek mu bañ a am yittewoo ci ki wax wala jamono bi mu waxee wala fi mu bokk waaye mu yittewoo rek ci la mu wax ba xam am na njariñ ak amul njariñ gannaaw bi mu weesoo loolu itam mu ñaan suñ borom daf xéewal ñaanal boppam sàkku itam ci ku jàng téere mu ñaanal ko ñaanal mboolem jullit ñëpp foofu la tarjumaan ji yem incha allahu taala mu bëgg wabbitu ko nag jëm ci
li nga xam ne moo ko tax a jóg te mooy téere bi dëgg-dëgg mu tàmbalee ci abwaabuhu salaasatun mu ne abwaabuhu salaasatun wa qablaha sayun muqaddamun faraaxi kullaha abwaabuhu buntam ya salaasatun ñett la wa qablaha nekk na ci ak njëkkam sayun dara auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokki groupe bi yëpp te di leen siyaar bu baax di fas yéene ñëwaat ak yéen rek tey incha allahu taala ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo def ci altine ju jot ci seen téere bii ñuy wax Masaalikul Jinaan téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko taalif jëmale ko ci fànnu xam-xamu tasawuf ñu jot ci amal ay bind ci njëlbeenu téere bi waaye boobaak léegi ñu ngi ci tarjumaan ji incha allah tey jii nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci jeexal tarjumaan ji fas yéene tàmbali dugg nag ci téere bi ndànk-ndànk xam ngeen ne téere bi bañ ko tàmbalee ba léegi fi sëriñ bi tàmbalee mooy sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaan suñ boroom musul ko ci seytaane ki mbokkam waaye wax li nga xam ne moo ko tax a jóg mooy moom la bëgg a taalif muy lu jëm ci fànnu xam-xamu tasawuf waaye wax itam ne moom nekkul ne moo ci njëkk a taalif waaye am na borom xam-xam yu ko fi jiitu woon yoo xam ne taalif nañ ca téere yu am solo mu tudd ci ñenn rek wane ne itam ne ñooñu mu ci tudd ku ñuy wax Muhammadul Yadaali moom la tànn téere ba ñuy wax alxaatima ngir fas yéene ko wayaat fii ndax wesar la woon waaye du tee nag mu yokk ci ca téere borom xam-xam ya ci des loo xam da koy gën a mottali gën koo matal ñëw itam wane ne maanaam téere bi am na njariñ lool ci ndax mboolem la ci xaatima mag ja ak leneen loo xam ne nekkul ci xaatima ci lu am njariñ ci yeneen téere yi kon nee na tudd gi ñuy tudd ñooña di ko tudd seen biir mu mel ne ku bokkut ak ñoom jamono wane ne maanaam di wat ndikaloo nit ki rek mu bañ a am yittewoo ci ki wax wala jamono bi mu waxee wala fi mu bokk waaye mu yittewoo rek ci la mu wax ba xam am na njariñ ak amul njariñ gannaaw bi mu weesoo loolu itam mu ñaan suñ borom daf xéewal ñaanal boppam sàkku itam ci ku jàng téere mu ñaanal ko ñaanal mboolem jullit ñëpp foofu la tarjumaan ji yem incha allahu taala mu bëgg wabitiku nag jëm ci li nga xam ne moo ko tax a jóg te mooy téere bi dëgg-dëgg mu tàmbalee ci abwaabuhu salaasatun mu ne abwaabuhu salaasatun wa qablaha sayun muqaddamun faraaxi kullaha abwaabuhu buntam ya salaasatun ñett la wa qablaha nekk na ci ak njëkkam sayun dara auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokki groupe bi yëpp te di leen siyaar bu baax di fas yéene ñëwaat ak yéen rek tey incha allahu taala ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo def ci altine ju jot ci seen téere bii ñuy wax Masaalikul Jinaan téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko taalif jëmale ko ci fànnu xam-xamu tasawuf ñu jot ci amal ay bind ci njëlbeenu téere bi waaye boobaak léegi ñu ngi ci tarjumaan ji incha allah tey jii nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci jeexal tarjumaan ji fas yéene tàmbali dugg nag ci téere bi ndànk-ndànk xam ngeen ne téere bi bañ ko tàmbalee ba léegi fi sëriñ bi tàmbalee mooy sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaan suñ boroom musul ko ci seytaane ki mbokkam waaye wax li nga xam ne moo ko tax a jóg mooy moom la bëgg a taalif muy lu jëm ci fànnu xam-xamu tasawuf waaye wax itam ne moom nekkul ne moo ci njëkk a taalif waaye am na borom xam-xam yu ko fi jiitu woon yoo xam ne taalif nañ ca téere yu am solo mu tudd ci ñenn rek wane ne itam ne ñooñu mu ci tudd ku ñuy wax Muhammadul Yadaali moom la tànn téere ba ñuy wax alxaatima ngir fas yéene ko wayaat fii ndax wesar la woon waaye du tee nag mu yokk ci ca téere borom xam-xam ya ci des loo xam da koy gën a mottali gën koo matal ñëw itam wane ne maanaam téere bi am na njariñ lool ci ndax mboolem la ci xaatima mag ja ak leneen loo xam ne nekkul ci xaatima ci lu am njariñ ci yeneen téere yi kon nee na tudd gi ñuy tudd ñooña di ko tudd seen biir mu mel ne ku bokkut ak ñoom jamono
wane ne maanaam di wat ndikaloo nit ki rek mu bañ a am yittewoo ci ki wax wala jamono bi mu waxee wala fi mu bokk waaye mu yittewoo rek ci la mu wax ba xam am na njëriñ ak amul njëriñ gannaaw bi mu weesoo loolu itam mu ñaan suñ borom daf xéewal ñaanal boppam sàkku itam ci ku jàng téere mu ñaanal ko ñaanal mboolem jullit ñëpp foofu la tarjumaan ji yem incha allahu taala mu bëgg wabiti ko nag jëm ci li nga xam ne moo ko tax a jug te mooy téere bi dëgg-dëgg mu tàmbalee ci abwaabuhu salaasatun mu ne abwaabuhu salaasatun wa qablaha sayun muqaddamun faraaxi kullaha abwaabuhu buntam ya salaasatun ñett la wa qablaha nekk na ci ak njëkkam sayun dara auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi arrahmani irrahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokki groupe bi yëpp te di leen siyaar bu baax di fas yéene ñëwaat ak yéen rek tey incha allahu taala ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo def ci altine ju jot ci seen téere bii ñuy wax Masaalikul Jinaan téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko taalif jëmale ko ci fànnu xam-xamu tasawuf ñu jot ci amal ay bind ci njëlbeenu téere bi waaye boobaak léegi ñu ngi ci tarjumaan ji incha allah tey jii nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci jeexal tarjumaan ji fas yéene tàmbali dugg nag ci téere bi ndànk-ndànk xam ngeen ne téere bi bañ ko tàmbalee ba léegi fi sëriñ bi tàmbalee mooy sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaan suñ boroom musal ko ci seytaane ki mbokkam waaye wax li nga xam ne moo ko tax a jug mooy moom la bëgg a taarif muy lu jëm ci fànnu xam-xamu tasawuf waaye wax itam ne moom nekkul ne moo njëkk a taarif waaye am na borom xam-xam yu ko fi jiitu woon yoo xam ne taarif nañ ca téere yu ama am solo mu tudd ci ñenn rek wane ne itam ne ñooñu mu ci tudd ku ñuy wax Muhammadul Yadali moom la tànn téere ba ñuy wax alxaatima ngir fas yéene ko wayaat fii ndax wesar la woon waaye du tee nag mu yokk ci ca téere borom xam-xam ya ci des loo xam da koy gën a motali gën koo matal ñëw itam wane ne maanaam téere bi am na njariñ lool ci ndax mboolem la ci xaatima mag ja ak leneen loo xam ne nekkul ci xaatima ci lu am njariñ ci yeneen téere yi kon nee na tudd gi ñuy tudd ñooña di ko tudd seen biir mu mel ne ku bokkut ak ñoom jamono wane ne maanaam di wat ndikaloo nit ki rek mu bañ a am yittewoo ci ki wax wala jamono bi mu waxee wala fi mu bokk waaye mu yittewoo rek ci la mu wax ba xam am na njëriñ ak amul njëriñ gannaaw bi mu weesoo loolu itam mu ñaan suñ borom daf xéewal ñaanal boppam sàkku itam ci ku jàng téere mu ñaanal ko ñaanal mboolem jullit ñëpp foofu la tarjumaan ji yem incha allahu taala mu bëgg wabiti ko nag jëm ci li nga xam ne moo ko tax a jug te mooy téere bi dëgg-dëgg mu tàmbalee ci abwaabuhu salaasatun mu ne abwaabuhu salaasatun wa qablaha sayun muqaddamun faraaxi kullaha abwaabuhu buntam ya salaasatun ñett la wa qablaha nekk na ci ak njëkkam sayun dara auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi arrahmani irrahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokki groupe bi yëpp te di leen siyaar bu baax di fas yéene ñëwaat ak yéen rek tey incha allahu taala ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo def ci altine ju jot ci seen téere bii ñuy wax Masaalikul Jinaan téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko taalif jëmale ko ci fànnu xam-xamu tasawuf ñu jot ci amal ay bind ci njëlbeenu téere bi waaye boobaak léegi ñu ngi ci tarjumaan ji incha allah tey jii nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci jeexal tarjumaan ji fas yéene tàmbali dugg nag ci téere bi ndànk-ndànk xam ngeen ne téere bi bañ ko tàmbalee ba léegi fi sëriñ bi tàmbalee mooy sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaan suñ boroom musal ko ci seytaane ki mbokkam waaye wax li nga xam ne moo ko tax a jug mooy moom la bëgg a taarif muy lu jëm ci fànnu xam-xamu tasawuf waaye wax itam ne moom nekkul ne moo njëkk a taarif waaye am na borom xam-xam yu ko fi jiitu woon yoo xam ne taarif nañ ca téere yu ama am solo mu tudd ci ñenn rek wane ne itam ne ñooñu mu ci tudd ku ñuy wax Muhammadul Yadali moom la tànn téere ba ñuy wax alxaatima ngir fas yéene ko
wayaat fii ndax wesar la woon waaye du tee nag mu yokk ci ca téere borom xam-xam ya ci des loo xam da koy gën a motali gën koo matal ñëw itam wane ne maanaam téere bi am na njariñ lool ci ndax mboolem la ci xaatima mag ja ak leneen loo xam ne nekkul ci xaatima ci lu am njariñ ci yeneen téere yi kon nee na tudd gi ñuy tudd ñooña di ko tudd seen biir mu mel ne ku bokkut ak ñoom jamono wane ne maanaam di wat ndikuloo nit ki rek mu bañ a am yittewoo ci ki wax wala jamono bi mu waxee wala fi mu bokk waaye mu yittewoo rek ci la mu wax ba xam am na njariñ ak amul njariñ gannaaw bi mu weesoo loolu itam mu ñaan suñ borom daf xéewal ñaanal boppam sàkku itam ci ku jàng téere mu ñaanal ko ñaanal mboolem jullit ñëpp foofu la tarjumaan ji yem incha allahu taala mu bëgg wabitiku nag jëm ci li nga xam ne moo ko tax a jug te mooy téere bi dëgg-dëgg mu tàmbalee ci abwaabuhu salaasatun mu ne abwaabuhu salaasatun wa qablaha sayun muqaddamun faraaxi kullaha abwaabuhu buntam ya salaasatun ñett la wa qablaha nekk na ci ak njëkkam sayun dara auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi arrahmani irrahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokki groupe bi yëpp te di leen siyaar bu baax di fas yéene ñëwaat ak yéen rek tey incha allahu taala ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo def ci altine ju jot ci seen téere bii ñuy wax Masaalikul Jinaan di téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko taalif jëmale ko ci fànnu xam-xamu tasawuf ñu jot ci amal ay bind ci njëlbeenu téere bi waaye boobaak léegi ñu ngi ci tarjumaan ji incha allah tey jii nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci jeexal tarjumaan ji fas yéene tàmbali dugg nag ci téere bi ndànk-ndànk xam ngeen ne téere bi bañ ko tàmbalee ba léegi fi sëriñ bi tàmbalee mooy sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaan suñ boroom musal ko ci seytaane ki mbokkam waaye wax li nga xam ne moo ko tax a jug mooy moom la bëgg a taarif muy lu jëm ci fànnu xam-xamu tasawuf waaye wax itam ne moom nekkul ne moo njëkk a taarif waaye am na borom xam-xam yu ko fi jiitu woon yoo xam ne taarif nañ ca téere yu am solo mu tudd ci ñenn rek wane ne itam ne ñooñu mu ci tudd ku ñuy wax Muhammadul Yadali moom la tànn téere ba ñuy wax alxaatima ngir fas yéene ko wayaat fii ndax wesar la woon waaye du tee nag mu yokk ci ca téere borom xam-xam ya ci des loo xam da koy gën a motali gën koo matal ñëw itam wane ne maanaam téere bi am na njariñ lool ci ndax mboolem la ci xaatima mag ja ak leneen loo xam ne nekkul ci xaatima ci lu am njariñ ci yeneen téere yi kon nee na tudd gi ñuy tudd ñooña di ko tudd seen biir mu mel ne ku bokkut ak ñoom jamono wane ne maanaam di wat ndikuloo nit ki rek mu bañ a am yittewoo ci ki wax wala jamono bi mu waxee wala fi mu bokk waaye mu yittewoo rek ci la mu wax ba xam am na njariñ ak amul njariñ gannaaw bi mu weesoo loolu itam mu ñaan suñ borom daf xéewal ñaanal boppam sàkku itam ci ku jàng téere mu ñaanal ko ñaanal mboolem jullit ñëpp foofu la tarjumaan ji yem incha allahu taala mu bëgg wabitiku nag jëm ci li nga xam ne moo ko tax a jug te mooy téere bi dëgg-dëgg mu tàmbalee ci abwaabuhu salaasatun mu ne abwaabuhu salaasatun wa qablaha sayun muqaddamun faraaxi kullaha abwaabuhu buntam ya salaasatun ñett la wa qablaha nekk na ci ak njëkkam sayun dara auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi arrahmani irrahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokki groupe bi yëpp te di leen siyaar bu baax di fas yéene ñëwaat ak yéen rek tey incha allahu taala ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo def ci altine ju jot ci seen téere bii ñuy wax Masaalikul Jinaan di téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko taalif jëmale ko ci fànnu xam-xamu tasawuf ñu jot ci amal ay bind ci njëlbeenu téere bi waaye boobaak léegi ñu ngi ci tarjumaan ji incha allah tey jii nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci jeexal tarjumaan ji fas yéene tàmbali dugg nag ci téere bi ndànk-ndànk xam ngeen ne téere bi bañ ko tàmbalee ba léegi fi sëriñ bi tàmbalee mooy sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaan
suñ borom musal ko ci seytaane ki mbokkam waaye wax li nga xam ne moo ko tax a jug mooy moom la bëgg a taarif muy lu jëm ci fànnu xam-xamu tasawuf waaye wax itam ne moom nekkul ne moo ci njëkk a taarif waaye am na borom xam-xam yu ko fi jiitu woon yoo xam ne taarif nañ ca téere yu ama am solo mu tudd ci ñenn rek wane ne itam ne ñooñu mu ci tudd ku ñuy wax Muhammadul Yadali moom la tànn téere ba ñuy wax alxaatima ngir fas yéene ko wayaat fii ndax wesar la woon waaye du tee nag mu yokk ci ca téere borom xam-xam ya ci des loo xam da koy gën a motali gën koo matal ñëw itam wane ne maanaam téere bi am na njariñ lool ci ndax mboolem la ci xaatima mag ja ak leneen loo xam ne nekkul ci xaatima ci lu am njariñ ci yeneen téere yi kon nee na tudd gi ñuy tudd ñooña di ko tudd seen biir mu mel ne ku bokkut ak ñoom jamono wane ne maanaam di wat ndikaloo nit ki rek mu bañ a am yittewoo ci ki wax wala jamono bi mu waxee wala fi mu bokk waaye mu yittewoo rek ci la mu wax ba xam am na njariñ ak amul njariñ gannaaw bi mu weesoo loolu itam mu ñaan suñ borom daf xéewal ñaanal boppam sàkku itam ci ku jàng téere mu ñaanal ko ñaanal mboolem jullit ñëpp foofu la tarjumaan ji yem incha allahu taala mu bëgg wabitiku nag jëm ci li nga xam ne moo ko tax a jug te mooy téere bi dëgg-dëgg mu tàmbalee ci abwaabuhu salaasatun mu ne abwaabuhu salaasatun wa qablaha sayun muqaddamun faraaxi kullaha abwaabuhu buntam ya salaasatun ñett la wa qablaha nekk na ci ak njëkkam sayun dara auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokki groupe bi yëpp te di leen siyaar bu baax di fas yéene ñëwaat ak yéen rek tey incha allahu taala ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo def ci altine ju jot ci seen téere bii ñuy wax Masaalikul Jinaan téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko taalif jëmale ko ci fànnu xam-xamu tasawuf ñu jot ci amal ay bind ci njëlbeenu téere bi waaye boobaak léegi ñu ngi ci tarjumaan ji incha allah tey jii nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci jeexal tarjumaan ji fas yéene tàmbali dugg nag ci téere bi ndànk-ndànk xam ngeen ne téere bi bañ ko tàmbalee ba léegi fi sëriñ bi tàmbalee mooy sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaan suñ borom musal ko ci seytaane ki mbokkam waaye wax li nga xam ne moo ko tax a jug mooy moom la bëgg a taarif muy lu jëm ci fànnu xam-xamu tasawuf waaye wax itam ne moom nekkul ne moo ci njëkk a taarif waaye am na borom xam-xam yu ko fi jiitu woon yoo xam ne taarif nañ ca téere yu ama am solo mu tudd ci ñenn rek wane ne itam ne ñooñu mu ci tudd ku ñuy wax Muhammadul Yadali moom la tànn téere ba ñuy wax alxaatima ngir fas yéene ko wayaat fii ndax wesar la woon waaye du tee nag mu yokk ci ca téere borom xam-xam ya ci des loo xam da koy gën a motali gën koo matal ñëw itam wane ne maanaam téere bi am na njariñ lool ci ndax mboolem la ci xaatima mag ja ak leneen loo xam ne nekkul ci xaatima ci lu am njariñ ci yeneen téere yi kon nee na tudd gi ñuy tudd ñooña di ko tudd seen biir mu mel ne ku bokkut ak ñoom jamono wane ne maanaam di wat ndikaloo nit ki rek mu bañ a am yittewoo ci ki wax wala jamono bi mu waxee wala fi mu bokk waaye mu yittewoo rek ci la mu wax ba xam am na njariñ ak amul njariñ gannaaw bi mu weesoo loolu itam mu ñaan suñ borom daf xéewal ñaanal boppam sàkku itam ci ku jàng téere mu ñaanal ko ñaanal mboolem jullit ñëpp foofu la tarjumaan ji yem incha allahu taala mu bëgg wabitiku nag jëm ci li nga xam ne moo ko tax a jug te mooy téere bi dëgg-dëgg mu tàmbalee ci abwaabuhu salaasatun mu ne abwaabuhu salaasatun wa qablaha sayun muqaddamun faraaxi kullaha abwaabuhu buntam ya salaasatun ñett la wa qablaha nekk na ci ak njëkkam sayun dara auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokki groupe bi yëpp te di leen siyaar bu baax di fas yéene ñëwaat ak yéen rek tey incha allahu taala ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo def ci altine ju jot ci seen téere bii ñuy wax Masaalikul Jinaan téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko taalif jëmale ko ci fànnu xam-xamu tasawuf ñu jot ci amal ay bind ci njëlbeenu téere bi
waaye boobaak léegi ñu ngi ci tarjumaan ji incha allah tey jii nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci jeexal tarjumaan ji fas yéene tàmbali dugg nag ci téere bi ndànk-ndànk xam ngeen ne téere bi bañ ko tàmbalee ba léegi fi sëriñ bi tàmbalee mooy sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñaan suñ boroom musal ko ci seytaane ki mbokkam waaye wax li nga xam ne moo ko tax a jug mooy moom la bëgg a taarif muy lu jëm ci fànnu xam-xamu tasawuf waaye wax itam ne moom nekkul ne moo njëkk a taarif waaye am na borom xam-xam yu ko fi jiitu woon yoo xam ne taarif nañ ca téere yu am solo mu tudd ci ñenn rek wane ne itam ne ñooñu mu ci tudd ku ñuy wax Muhammadul Yadali moom la tànn téere ba ñuy wax alxaatima ngir fas yéene ko wayaat fii ndax wesar la woon waaye du tee nag mu yokk ci ca téere borom xam-xam ya ci des loo xam da koy gën a motali gën koo matal ñëw itam wane ne maanaam téere bi am na njariñ lool ci ndax mboolem la ci xaatima mag ja ak leneen loo xam ne nekkul ci xaatima ci lu am njariñ ci yeneen téere yi kon nee na tudd gi ñuy tudd ñooña di ko tudd seen biir mu mel ne ku bokkut ak ñoom jamono wane ne maanaam di wat ndikaloo nit ki rek mu bañ a am yittewoo ci ki wax wala jamono bi mu waxee wala fi mu bokk waaye mu yittewoo rek ci la mu wax ba xam am na njariñ ak amul njariñ gannaaw bi mu weesoo loolu itam mu ñaan suñ borom daf xéewal ñaanal boppam sàkku itam ci ku jàng téere mu ñaanal ko ñaanal mboolem jullit ñëpp foofu la tarjumaan ji yem incha allahu taala mu bëgg wabitiku nag jëm ci li nga xam ne moo ko tax a jug te mooy téere bi dëgg-dëgg mu tàmbalee ci abwaabuhu salaasatun mu ne abwaabuhu salaasatun wa qablaha sayun muqaddamun faraaxi kullaha abwaabuhu buntam ya salaasatun ñett la wa qablaha nekk na ci ak njëkkam sayun dara